li nga xamante ni tamit soxal na réew mi soxal sénégalais yi muy wàllum néew kàttan bu njëkkoon dañ daan gis ni daan na sonal daawul sonal ñi fi naan nekk muy mag ñu baax ñi léegi dafa sonal ndaw ñi néew kàttan saafara si lan la. xam nga néew kàttan li tax daanut sonal mag ñi dañoo amoon alimentation bu baax lekk gu baax di lekk dugub ceeb sax bëri wutoon jamono yi ku ko togg ak noos lañ ko doon woowee waaw ceeb beneen bi ñu doon bay di dundee épices yu bëri amutoon jamono booba yàlla dogal nag néew kàttan li koy waral si jamono bi ñu bëri lu bëri ñàkk a lekk gu baax dina ko waral ñàkk lekk gu baax ndoxum siti dina ko waral ndoxum siti hémorroïde bi nga xamante ni nit ñi dañ koy jàmbat à 100% moom day téye awra moom dina ko delloo dina téye sa kàttan dina la tee lekk mën na laa may cancer hémorroïde day rey dansé la léegi nag nit ñi dañ koo faju ba découragé wu ndax lan dañoo dugg fu ne mënut a tane mais hémorroïde day tane day wér sax na magum tane wallaahi day tane day wér seen nga xasum xay rek am na yu bëree bëri yu ñu koy composé di ko booleeg moom képp day fecc hémorroïde loo si gis daa am dosage nag dinaa si maye benn dosage soo amee takk bi nga war a ngëb nii nga ngëb ko bu dëgër xas mi nga wut 5 litres ndox nga baxal ko bu commencé bax nga wàññi 15 minutes bu commencé bax nga wàññi 15 minutes bu baxee 15 minutes nga teggi ko boo koy defar nag nga wut ordre de rek xeet yooyu yëpp raxas ko ba mu set ba nga xam ne doo am benn micro nga raxas ba mu set nga daal di wut 5 litres ndox sotti si baxal ko lu mat 15 minutes buy commencé bax paa nga teg ko si taal bi bu commencé bax bay wañax di jug 15 minutes boo paree nga doolewaat si beneen litre ndax dina am benn litre bu manqué nga xent ba mu set nga def ko si sa benn ndab wala sa benn biteel nga koy dànq lem de ko maanaam kaas wi di ñuy naan ataaye suba bëccëg ngoon lem nga koy dànq waaw lem boo diwee ba bi waaj a fees nga feccale ko lem su ko bam saf naan bu bëccëgee nga naan maa ngi giñ si yàlla ku ko def di nga ma woowaat téléphone kooku day faj hémorroïde maa ko wax bu doon ñeenti fan dootul mett dama ko fajatee ko bari nay composement nag yoo xam ne yooyu sama mbiru bopp la moom yooyu dama koy côté waaye bii moom maa ko mayee waaye seen nga néew kàttan nit da koy saafara moom garab séeréer naan ko ngiréej mooy xay day faj tale billaahi la si la ilaha illa huwa maanaam comme dab dama ko si faj ku ko judduwaale nag ñaan yàlla dong yàlla saafara ko waaye kum dab moom man dama ko si faj si beneen domaine ku tale comme dab ku tale comme dab am na loo xam ne moo la ko joxee nga boole ko cere jëfandikoo ko guddi googu da ngay dangal insha allah wallahi lasim kon néew kàttan fos si sa bopp dina ko waral ci ay kàddu yu gàtt rek xalwatu samp nit ñu bari yaa ngi jëflante ak ñoom yaa ngi leen di samp ci réew mi xalwatu loolu boo ci diggal ana lan nga ñuy wax man de xalwatu soo ñëwee si man ba ma ne la mën naa ko dinaa ko def si ñetti fan su ma la ko defalee si ñetti fan dégg nga yëg ni am na lu ma la defal su ma ne la dinaa ko def si juróom-ñaari fan dégg nga yëg ni am na lu ma la koy defal tàqantal nag si xalwatu si média dama koo ñimewut ndax du waxu télé wallaahi billaahi du waxu télé yàlla rek ay buur koo yaakaar yàlla la yaakaar mais yàlla li muy jël si jaamam ñi la koy def yàlla da ngaa gis ku mu wàcc jox ko directement nga ni kii yàlla ma jox ñàcc yàlla dalay booleeg nit ku mel ne yow nii nga tàllal ma micro déedéet te nag nit yàlla moo ne fa sakri ne sikratan faxal mu'minin doomu aadama day fàtte kon dee leen fàttalante kon yàlla xam ne ni nit ñi doo nga ñoo mën a fàttalante alxuraanam ji mu ñu wàccel nit ñee koy fàttalante mooy da ngay toog ñu naan la yàlla lii la wax yàlla lii la wax yàlla lii la wax kon yàlla dañu yàlla dimbali si inaa kafay naaka mustasiin yàllaa ko waxoon yonente bi ne ko nit ñi moom jéem baax yàlla nañu yàlla dimbali te musal ñu te ñu rafetal suñu diggante ak nit ñi waaye xalwatu moom ñetti fan am na juróom-ñaari fan am na ñoo xam dañu koy def weer am na ñoo xam dañu koy def 41 jours 41 jours mooy baatu am alif gi benn la miim gi 40 dañuy wax ni boo fii 41 jours loo si doxal balaa 41 mat mën naa mat waaye day yoon balaa àgg sa 41 mat wala ba àgg sa 41 baare mat sëkk kooku moom ay baram daa war a tàkk li muy def fal président si gën a néew alif ga benn la miim gi 40 la élection lañ jëm man nag yàlla dama dimbale du ma jiitu yàlla si dogalam yàlla dinañu wan lu bëri te duñ ko sañ a wax lu bëree bëri dañ koy gis te dañ ko sañ a wax waaye seen nga réew mi yooxu dina jóg fu ñu ko foogewut
yuuxu dina jóg fi ñu ko foogewul sëñ bi loolu lan la war a dégg foofu. foofu misaal mi dégg-dégg bi mooy pour nit ñi xam ne kàllawuma leen du ma sëriñ buy xam damay wax di kàlla nit ñi pour ñu gëm ma mooy yàlla daa am ay dogalam yoo xam ne ni daa ump ab jaam am na jaamam ñu ngi koy xamal nag mais ñi mu ko xamal te ñu xam ko xam nañ ni yuuxu dina jóg fu ñu ko foogewul c'est nga réew mi danger bi fi nekk